internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daatu Moustarchidine daat du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ziar ñëpp ci aljuma ji tey nag ñu ngi fii si mbaaw ñoo seet ki nga xamante ni moom mooy Lagnang ku ne Lagnang na Eumeu Sène ndax kon li may wax rek bien vrai que nag Eumeu mooy bëre mais Lagnang mooy lépp mooy bopp ba kon ni ko gars yi di defee rek ñu fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ni moom mooy actualité mais avant loolu gis nañ combat Eumeu Sène ak Tapha Tine mu nekkoon combat boo xamante ni nag combat bu neex boo xamante ni dund nañ ko ci loolu gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène jël Sa Thiès ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy ëllëgu Eumeu Sène ak instant bi Eumeu fu mu toll. maa lay siyaar sama sœur sama xarit waaw loolu moom lu yàlla def la di nuyu sa patron Fallou Ndiaye di nuyu aussi kilifa diine yi kilifa aada yi jiital si nuyoo bi sëñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko waa di ñaanal kilifa diine yëpp aussi yàlla suñu borom yàggal leen fi te wéral leen yokk seen i xéwal bu baax a baax a baax parce que ñoom ñooy suñu kiiraay yi ñooy suñu cislaay aussi ñu leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp di ko ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu aussi waa Pikine gi nga xam ni fa laa bokk di nuyu staffu Tay Shinger bi yëpp nuyu waa Mbaaw staff ne bu ma ko nuyu si président bi laay commencé rek ba si ki si nekk suuf parce que ku lim doomatal wala nga juum di nuyu aussi booyu mbëri di nuyu aussi ñi nga xam ni ñëpp sumay xarit lan suma famille ak di nuyu famille Eumeu Sène di nuyu axlu lamb bi yëpp di leen ñaanal jàmm jërëjëf. nuyoo bi am na solo mais dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy Eumeu Sène Tapha Tine combat boo xamante ni nag ñëpp ñu ci doon xaar Eumeu Sène di ko félicité waat nag bu baax a baax ndax gars yi sax dañ naan dañ koy tooñ na moo daan boppam daa yàkkamti woon borom Tay Shinger di ko nuyu au passage mais tonton nañu combat boobu ngeen jël ko coow li bari ak ni mu jeexee tey loolu lan nga ma ci wax. waaw ñu jël ko fu ñu ko war a jëlee aussi préparé ko ni ñu ko war a préparé comme li may wax rek ndam moom day mbir yàlla suñu borom mais ku gis keroog bisu combat bi Eumeu Sène jegsee ak gàngooram nga xam ne Eumeu Sène mii préparé na combat bi ni mu ko war a préparé ànd naa ki mbokkam it aussi ndam rek mbir yàlla suñu borom la mooy xool ku ko neex mu jox ko mais ku gis ni Eumeu Sène commencé làmb ji ba ni làmb ji jeexee xam ne Eumeu Sène mi ngi si biir combat bi bu yàlla dogalee nag Tapha Tine am ndam li waaw dañ koy ñaanal ndam li jikko parce que ñoom ñëpp ay ñaani doomu Sénégal lañ dañ doon wut rek de yàlla dañuy foog ma may kii xañ kii keroog nag yàlla Tapha Tine la àndal ñu ñaanal Tapha Tine ndam li jikko aussi di féliciter Eumeu Sène di ko encourager parce que comme li may wax rek mën nga ko daan si làmb waaye doo ko toroxal moom nit la koo xam ne dafa am jom am ngor waaw su waxee nit ni lii laa bëgg a def wala bis ba bu ma ñëwee dinaa def lii su bis ba jotee bu ñëwee day def loolu sa biir yi wax li nga wax léegi nangu naa ko njuumte moo ko daan mais ku ko xam ni vraiment ni mu abordé làmb ni mu ko commencé baax na bu ne woon tekk tuuti rek leer na ma ni moom ndam li ñoo koy yóbbu mais nag ku juumul doo daanu aussi mu reconnaître ko nangu ni moo juum ñun ñi nga xam ni aussi ñoo nekk si ginnaawam ñu pardonné ko xamal ko ni ko nag waaw yoon yamul si benn comme daf ñu daan bégal jour boobu ñëw mu demee noonu te mbégte la sax parce que boo xoolee jël bi mook Tapha Tine dañ ko séddoo waaw daanu mel ni yaa daan kenn jéppiwu la vraiment kenn xasu la kenn commentaire yi doo dégg kenn wax lu négatif kon loolu jomam ak ngoram ak fulaam ak faydaam moo tax waaw di ko encouragé rek di ko wax na waajiwaat Tapha Tine aussi ndam li jikko Eumeu bu amee beneen combat yàlla na ko yàlla may ndam Tapha bu amee beneen combat aussi yàlla na ko yàlla may ndam bu dul waa Pikine. ñu gis combat bi Eumeu da cee réunir aat Pikine suñu nee réunir gis nañ ko mu indi spectacle bu extraordinaire mais ba tey da cee joxe ay leçon de morale su ñëwee leçon de morale ñëpp gis nañu am na fu mu nekk mais ñu gis ne dafa ñëw bàkku Ama indi ki nga xamante ne moom mooy bu boppam def ci Boy Niang dafa mel ni dafa tontuwaale ci 200% bi loolu noonu. waaw c'est-à-dire loolu moo ko war moom njiit la te njiit en général boo bootee say rak waaw ñiy màtteeg ñiy gàjjeeg ñëpp yaa leen war a boot parce que du hasard yàlla tànn la jiital la njiit sàkkul boppam yàllaay tànn njiit Pikine nag ni mu toll ak la fa nekk si ay champion ku ne jaar fa jàll te damay dégg si biir communication mu naan bëgguma mujjee pousse bi mu réer am na si lu bari nag loo xam ne boo jiitoo sañoo koo bañ muy ñuy wax ci ginnaaw ak ñuy wax seen wax yoo xam ne seen bakkan lañ koy teg maanaam ay njort ak ay foog naag ay lii mais ku xam Eumeu Sène xam entourage Eumeu Sène xam ni dara Eumeu Sène xam ne Eumeu Sène di wax lu bon te du ko def xamu ko sax nag parce que ñi ànd ak moom aussi même bu ko xamoon di ko def sax ñi ànd ak moom duñ ko si bàyyi surtout nag biñu ñëwee fekk moom xamu ko
du ñu toog ba nekk ci nit du ñu toog ba wax si nit bu dul lu rafet amuñu temps wu sax di toog di nekk si nit wallahi lazim détails yooyu sax nekkuñu ci ñun bu ñu toogee si leneen la ñuy ne bu ñu mënta nekk si suñu yëfi bopp sax di jouer ay boule pétanque wala leneen mooy gën ñu nekk si leneen Eumeu Sène Ama rakam la bu ko rendre hommage Ama Falaye Baldé la rendre hommage parce que li tax man la Falaye Baldé la rendre hommage mooy Falaye Baldé suñu père jooju ñu koy ñaan yàlla yërëm ko xare ko àjjana joué na si carrière Eumeu Sène lu àdduna bépp teg seen bët bu fekkee ne Boy Niang la rendre na hommage Boy Niang mais De Gaulle la rendre hommage parce que ñëpp xam na ni De Gaulle moo ko yoroon Pikine mbooloo aussi bu dee dara sax mu néew ak mu bari am na lu mu ko def te moom day toog di ko wax boo waxee mu ni booy damaa am chance bu leen amul parce que dama nekk ak seen i papa ñu def ci man loo xam ne defuñu ko ci yéen kon tey moom loolu bu ñëwee li muy man mooy montré loolu rek ak fi Pikine jógee ama jóge si defet bi mu jógee Pikine xaw a jaxasoo ku war a wax di wax ku war sa wax di wax kon moom li ko war mooy ñëw rek rassemblé waat ñëpp xamal leen ni Pikine benn bopp la kenn war ko xar ñaar te foofu la teg tànkam aussi rendre hommage magam Tyson xam ne aussi moom it magam la te seq na ak moom teranga te teranga moom teranga rek koy fay aussi mu rendre ko hommage après ñu pousse nekk ci leneen. mais sama combat bi buzz bi yow yaa ko indi ndax ëmb nee na yow yaa ñaw ba yaa ñaw bolok ba sax nga ne combat bi nag buzz bi tonton la yang yaa indi buzz bi de. xam nga non buzz bi Alaaji Gaye ko indi Alaaji Gaye mooy téer bi waaw téer bi moo dem ñaw lu ko neex. lu vert la soxla il faut nga ñëwal ko benn bàyyi laa. lu vert la soxla mën na ko ñawal ko lu rafet lu vert. mooy bu mu xat c'est-à-dire mooy mbër boolu liggéey ba kii mu sol loo xam ne day seere ci yaramam waaw non ma ni ko léegi na ko ñawal lu ampul lu xaw a kii rek Alaaji Gaye nag xéer waaw dem def lu ko neex moo ko Abim Ndiaye mais man defuma dara mu seen day mbalag rek mais nag quand même rafet na waaw rafet na parce que tey gis nga sax moom bu koy nettali ay ree da koy jàpp parce que loolu mooy àddina voilà ñi koy kaañoo ñiy kaf ak moom ñëpp soppe la non effectivement mais nag bu grand bu bi amutoon nit vraiment ëmb war na ci làmb ji loo xam ne kenn du ko critiquer parce que nag moom ku ni woon Eumeu Sène dina yóbbu Tapha Tine fii mu ko yóbbu ñu bari weddi ko gars yi danoo jàppoon ni Tapha Tine ko fay yóbbu ba pare daan ko moom mu ñëw xamal ko ne ko nag doomu yaa ne moom bu ma ne la puus nga puus mais tey du ma puus waaw damay say sa kaw te say na ci kawam d'ailleurs sax loolu moo yàq kombaam ba gisul sax ku pare moo man ñii ñëpp moo man booy yi moo man booy yi ngay gis yëpp da nga laalagum booy nag laalaguma booy mais dinaa laal booy du am na benn booy bu ñëw saf waay ak mais lu ma jaaxal ci combat boobu mooy ñaari mbër yoo xamante ne kenn ku nekk da nga bëgg sa morom waaw ak affection bi waaw amour bi respect bi waaw moo tax combat bi ñoom ñaar kenn ku dafa def yéene sa bopp sa morom loolu li ngay gis non c'est parce que jàmbaar day bëgg jàmbaar Sa Thiès jàmbaar la Eumeu Sène jàmbaar la Sa Thiès bu gisee Eumeu Sène njàmbaarte googu lay gis ci moom moo tax da koy sopp Eumeu Sène aussi bu gisee Sa Thiès njàmbaarte googu lay gis ci moom moo tax da koy sopp te ñëpp xam na ni Sa Thiès du wax lu ñaaw te du ko def boog man mosuma ko gis mosuma gis mu wax lu ñaaw wala mu def ko te saa yu làmb amee day ñëw wane fulla wane fayda lu yàlla suñu borom def mu jël mais kenn mosu gis Sa Thiès si yaafus kon tey bu ko Eumeu Sène mayee sens c'est normal mu may ko sens ñun duñu rafetlu la te it ñun ñëpp ci ànd le staff de Tay Shinger bi ñu proposé Sa Thiès amul ko rejeté ñun ñëpp a ko nangu parce que nag xëy na bu doon leneen nekk leneen mais noonu mu demee duñ man dudul may ko sens ba pare am fierté nag si may sens gi ñu ko may sens waaw dañu fierté ba pare nag moom it mu góorgóorlu aussi prouvé ba tey mu war a mën a jox Eumeu Sène loxo te Eumeu Sène wax na ko Eumeu Sène nee na gars yi da nga ko war a may sens mu fekk si gars yi parce que du yoon mu nekk fi mu nekk te kenn mayu ko loxo te man su ma soppe la moo tax mu may ko loxo pour mu fekk si ma mais nag jël na paa bu saf comme ni ñu ko waxee comme nee nañ paa la jël na paa bu saf. mais tamit tonton la ñu gis ni Eumeu Sène dafa daanu même pas si jour bi lañ ko jox li nga xam te ni moom mooy Sa Thiès su ñu si jour bi mooy Sa Thiès ñëw la teg ndëndam Eumeu Sène sax dafa kontaan ba koy tàccu ñu gis ni après combat bi ñëpp dañ ne taxaw combat bi taxaw mu daanu rek jël combat loolu lan la. waaw mooy li ma wax rek xam nga tey bu wane woon yaafus keroog jour làmb ja wala mu ñëw wane ñàkk jom mais combat am du jeex tey rek la lendemain promoteur yi takkal la taxawal combat bi mu jeexee sa suba ga avant ma yeewu promoteur yaa ngi woote suma téléphone ñu ngi woote aussi si téléphone am moom parce que bëgg ak combat am ak Sa Thiès te Sa Thiès loolu mu defit loolu la war a def dëkkante noonu la dëkkante du xaste du dóorante du xëppante suuf ñaari champion taxaw nan champion yi fi taxaw muy Sa Thiès di Tapha Tine ñoom ñëpp say mag lan nga bëgg ñu may la sens doo ñëw di xullee koo ko def affaire da nga ñëw teg sa ndënd dëkk leen waaw ku mel ni Eumeu Sène apprécier ko tàcc ko aussi Tapha Tine nit da koy apprécier parce que lu rafet la parce que boo xoolee làmb noonu lay doxee foog ñi si suuf fekk si ñi si kaw mais ñi si kaw bu ñu bëggee nekk si kaw ñoom kese rek loolu du dem fenn foog ñu am ñoo xam ne dañuy ñëw booy ñaa ngi ci kaw
Ama Baldé ngi ci kaw même Siteu mi ngi ci kaw mais pourquoi pas Sa Thiès day ñëw ci kaw fekk si leen bu ko defee lamb ji neex parce que bientôt ñoom ñii ñëpp ñoom mag ñi ngay wax ni ay mag lan muy ay ay Eumeu Sène ay Tapha Tine Balla Gaye Modou Lo léegi ñu bàyyi làmb léegi nag su boobaa nag fii ñu toll ak ñoom fi mu ne nii ñooñu ñoo fay toll ñoom Reug Reug ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Boy Niang ñoom Ama Baldé ñii dañuy yéeg ñi di wàcc waaw parce que looloo fi nekkoon ña fi nekkoon jóge nañ fi ñoom ñu ñëw ñoom dañuy demaat nekkaat seen jàmm aussi xale yi ñëw loolu la rek mu tax ñun ñëpp ñu apprécier ko et puis bi mu tegeen dënd mi di Eumeu Sène rek a tàccu même tribune bi yëpp a tàccu parce que xam nañ ni lu logique la lu logique la ngeen jël combat bi bari coow loolu ñu gis ni démb Makan di ko nuyu au passage di ñaan yàlla bébé bi juddu am nday ak bàyyi ci barke yonent bañ koy muur mu sëy ñu gis ni démb Makan def na sotti mais avant loolu ba combat bi taxawee ba tey Eumeu Sène ak Gaston Production contrat lié na leen Eumeu Sène dem jëlaat avance su Sa Thiès ci biir loolu amoon na lu ko lié woon ak ki nga xam te moom mooy Balla Gaye 2 ñu gis ni dem na jëli ki nga xam te moom mooy Tapha Tine ñu dégg démb Makan waxat même chose Eumeu Sène am na contrat moo ñu lié te avance su franc mi ngi fi coow li nag xaw a bari Aziz Ndiaye di ko nuyuwaale au passage démb tamit mu defaat sorti lan la Eumeu Sène dafa nekk ci contrat jàmbur bëgg a liggéeyaat ci beneen contrat lu xew ci affaire contrat yooyu. waaw affaire contrat yooyu dëgg la Makan li wax dëgg la ñëpp ne xam nañ ne Eumeu Sène mi ngi si sur contrat wu Gaston Production ñu nangu ko nag wax naa ko sax su ma benn interview xanaa ma leeralaat ko suur bi ñuy jox suñu combat contre Bombardier bureau Matar Ba si la suñu combat ak Balla Gaye 2 taxaw ñaari combat la ñu jox Balla Gaye ñeenti combat bi yàlla dogalee ñu jël suñu ñaari combat muy suñu contre Bombardier ak contre Balla Gaye yàlla dogal ñu bëri ak Bombardier daan ko war a bëri ak Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 dese woon ay combat waroon na bëri ak Boy Niang waroon na bëri ak Gris Bordeaux waroon na bëri ak Boy Niang war a bëri ak Gris Bordeaux comprendre ma la bu baax ñu toog di ko xaar yàlla dogal tubaabu Tapha Tine bi Eric Favre soxla combat bi ànd ak cuun ñëw seet si ñun ñu dañu soxla seen combat ak Tapha Tine ñu xamal ko ni ko loolu de boo ko soxlaa da ñuy may ñu dem kër Père Garçon waxtaan ci ak moom ñu dem kër Père Garçon waxtaan ci ak moom ak Makan ak Père xamal ñu carrément ni combat boobu bu ma sañoon doo leen ko jël parce que da ngeen nekk suma contrat te da ngeen di bëre ak Balla Gaye 2 ñu daan ni Eric garaaw lan bàyyi mu sedd moo ko njëkkoon bëgg après ci la Eric dem jëli Bombardier jox ko Tapha Tine mais combat boobu Eumeu Sène moo waroon bëre foofu bi ñu waxtaanee ak Père xamal ni bu sañoon duñ jël combat boobu Makan wax ni ko ñu bàyyi de sax Makan def na sorti ni combat boobu moom moo ko yàq parce que Eumeu Sène dafa nekkoon sous contrat d'accord yàlla dogal ñu dem Balla Gaye bëre ak Boy Niang ñu nit ba léegi ñu ngi toog di xaar yàlla dogalee loolu jeex combat Boy Niang jeex Balla Gaye war a daje ak Eumeu Sène ñu nekk suñuy préparation moom mu xamal ñu carrément ni seen combat ak Balla Gaye dañ koy bëri juillet ñu nekk suñuy préparation waxuma la moom li mu ñu joxoon moom Makan waxutuma li ñu papaam joxoon ba ñuy taxawal combat bi nga xam ne boo wàllu mën na 2 ans waxuma loolu non dégg xaalis mooy jox du objet bu ñu la jox xaalis la ñu jox xaalis lañu joxoon suñu combat ak Balla Gaye 2 jox ñu xaalis suñu combat ak Bombardier suñu combat ak Bombardier jeex na fay nañ ñu suñu reliquat desee lu ñu ci dërëm suñu combat ak Balla Gaye 2 dugaloon nañ ci somme muy suur boobu ñu doon taxawal combat bi yàlla dogalee ñu préparé suñu combat ñu xamal ni kat doo leen bëri ak Tapha Tine continuer leen seen combat ak Balla Gaye 2 ñu continuer suñu combat ak Balla Gaye 2 la preuve def nañ voyagé nañ fi mu seen dagg na fi billet dem Dubaï dem entraîné ji def nañ Dubaï 1 mois dem entraîné ji préparé Tapha Tine préparé ji Balla Gaye 2 bi yàlla dogalee aussi ñu ñibbisi ma def sortie ma ni Makan régulariser combat bi pour que ñun ñu xam ni juillet la ñuy bëre Makan ni waa dina ko régulariser xëy la laan demee xëy na seeti ñoom assise parce que man après affaire bi dama si dégluwaat ay version yoo xam ni daf ma jaaxal quoi daf ma jaaxal trop parce que li tax mu jaaxal ma mooy danoo meloon ni ku nekkoon ci guddi gu bët setagul ni ma la ko mën a waxee parce que tey Makan bu ne day dem régulariser combat bi pour ñu bëri ak Balla Gaye juillet dem waxtaan ak ñoom assise xamal ko carrément ni ko demal nga régulariser combat bi waaye Balla du bëre même boo régulariser combat bi Balla du bëre Makan nangoo ànd ak ñoom ci loolu est-ce que dégg nga fi may waxee bu baax bàyyi ñu ci biir dem régulariser combat suñu manager keroog bi mu ñëwee ni régulariser nañ combat bi li ñu ko njëkk a wax mooy ana avance bi xam nga CNG booy régulariser combat da nga fay joxe avance
ana avance mu ni non makan nee na dina leen woo nangam ak nangam ak nangam ba sànq gisuñu avance bu jógee ci bal si makan pour bi ñu régulariser combat ñu ni lii avance combat bi la déclaré nañ seen nangami million seen 5 pour cent ngi nii wala seen 10 pour cent ngi nii wala seen 50 pour cent ngi nangam nangam loolu lépp amu ci ñu toog di xaar ndekete maanaam bi di Balla Gaye di bi ñuy dugal médical beeg yëpp même le promoteur il était courant non xam na ni combat bi du am ba pare xam na ni Balla Gaye day dugal médical non xamuñu si dara la preuve bi may woo naan ma dañuy dugal Balla Gaye mi ngi dugal médical booba daf fekk ñu voyagé ma dëgg Eumeu Sène di ñëw bi may jot daf ma woo jotuma mu jot ma WhatsApp fekk ñu ngi si avion bi nii maa ngi Eumeu Sène toog nii mu ne ma Balla Gaye kat dégg naa di dugal médical damaa bëggoon nga génn def nangam ak nangam ak nangam man ko ma kan loolu de bu Balla Gaye di dugalee médical ak yooyu man ko moom la engagé mais de toute façon ñun ñu ngi si fii nga may wax ni may woowee nii mun naa mën ko si combat bi la nekk moom waxuma lim ñu joxoon moom mais ñun sax combat bi presque suñu alal li si dem kenn xamul nu mu toll parce que jour bi ñu dajeeg ñoom Assis Dubaï ma koy nuyu de passage du nuyu Baye dañu taseeg ñoom Dubaï Assis waxtaan nan Assis ne ma combat boobu de yéen a ngi si nekk di rey seen bopp mais yaakaaruma mu am man ko waaw Assis moom wax loolu man ko lu tax nga wax loolu Assis mu ne waaw baax na parce que mënoo yónnee nit xaalis fay ko xaalis bi nga bëgg a dem di taxawalaat yeneen combat parce que boobu yëg nañ ni taxawal na yeneen combat muy ay Boy Niang Modou Lo yooyu yëpp yëg nañ ko xëy na ñoom loolu naqari na kaawu Balla Gaye man ko Assis bi ñu génnee man ak Eumeu Sène mu naan ko Assis mii dañuy teg deal waaw parce que dama jàpp ni waaw non parce que li ma gëm laay wax ma ne ko moom moo yor Balla Gaye kon xam naa ni lii dañ ko wax mais Balla Gaye mi ngi si combat bi à 100 pour cent nañ si nekk à 200 pour cent ñu débloqué waat suñuy moyen promoteur bi su ma déggee nekk naa fii ba Dubaï sax di ko woo pour mu yónnee ñu xaalis moom promoteur bi makan taxul mu yónnee ñu xaalis ñun ñu defaat suñuy pexe ba débloqué waat ay moyen pour que nekkaat ci combat bi à 100 pour cent parce que bëgguma ñoom Assis këpp ñu kees léegi nag bi ma demee ba ci biir fan yi nii bi ma déggee ne affaire yi commencé na ma déglu Assis démb mu ni makan bi muy dugal bi muy réglagé xam na ni combat du am te même makan bi Balla Gaye di dugal médical il était courant yëg na ni Balla Gaye ngi dugal médical mais pourquoi makan moom warul génn ne la ñang tey leen kat lamb ji kat yéen a ngi wax waxu juillet mais demul juillet yéen a ngi entraîné yéen a ngi si def seen alal mais su ma sañoon ni stand by tuuti xool nangam ak nangam su boobaa dañuy taxaw mais bi ñu demee seeti ko dañuy lamb ji day am kon moom lim ñu wax ñun suñu camp ñu nekk si li ñu war a nekk am na leneen loo xam ne nii ma ngay am si suuf li ma ko mun a waxee genre deal buy am si suuf waaw dañu teg deal moom ak camp wu Balla Gaye am na lu ñu waxtaanee ba déggoo ko mais ñun loolu dañu ko nëbbu te moom warul def loolu en tant que promoteur dafa war a wax réalité bi ni affaire yi demee mu ni kat Balla Gaye day dugal na médical parce que combat bi mënta am parce que nangam ak nangam parce que nangam ak nangam parce que nangam ak nangam su boobaa lu ñuy waxtaanee la parce que dañoo bokk ci Gaston Production Eric bi mu bëggee combat wu Eumeu Sène ak Tapha Tine li mu fayoon Eumeu Sène moo ëpp foop li ñu fay nii contre Tapha Tine li ñu fay nii contre Tapha Tine li ñu Eric fayoon moo ëpp te keroog si guddi gi bi ñu demee këram waxtaan ak moom dañ bu leen ko jël dañ koo bàyyi kon affaire bi lu ñu mënta bàyyi amul doo gis nag waxtaan la beneen bi aussi nee na dañ ko yoreel contrat si yoreel nañ ko contrat muy Eumeu Sène Balla Gaye 2 su fekkee ni juboo naa camp wu Balla Gaye suba na dem régulariser na ko comme ni mu ko waxee na avance yi jógee CNG ñëw si wetu Eumeu Sène jógee fi dem si côté Balla Gaye ñu préparé du combat bi mu xool date bu mu koy jàpp ñu bëreel ko pour bëre Balla Gaye 2 parce que nag avance bu la jox 2 ans ni la Balla Gaye 2 ñu dem ba tey ñu naan nan la jox franc mais bu ñu jox franc seen condition la ñuy jox franc léegi avance ba ñu joxoon si Balla Gaye moom la ñuy dugal si franc non damay laaj ba xam ndax avance ba mu ñu joxoon ca Balla Gaye 2 ans ci ginnaaw Balla Gaye 2 ni bëreetul ndax joxuñu ko avance wax ko ci télé bi ñëpp dégg ko staffam wax ko ñëpp dégg ko ndax avance boobu lay jël joxaat ko ni Eumeu Sène léegi avance boobu ma la joxoon léegi demal génnewaat ko nga dem préparer ci franc non déedéet non bu ñuy jël franc loo gis waxtaan la laaj muy franc woo muy yaawu jaal su bëggee ñu jël si ku mu si mun di doon na ñëw teg ci taabal yi ñu waxtaan bu ñu waxtaanee combat bu mun di doon xam nga jël naa Sa Thiès nii su ma woowoon suba ñu war a waxtaanee combat ba d'accord ci kawi kàddu mu nangoo génnewaat avance teg ma jëlaat combat boobu kenn empêché wu pour ma jël avance. déedéet non man bëriwuma ak franc pour l'instant xam nga waxante dëgg yàqul xaritoo franc mbër la champion la gaynde la def na fi li fi ñëpp def mais làmb boole goo ko Eumeu Sène pour muy leer wax naa ko moom makan fu kenn nekkul wax naa ko Abdoulahad Ndiaye fu kenn nekkul wax naa ko Papa Garçon fu kenn nekkul ba ñu bëreeg franc mais na franc bëre ba ci kanam ñu bëre ba ci kanam bu ñu làmb boolee dinañ bëre moom mais pour l'instant nii pare wuñu pour bëre franc. d'accord léegi moom mu ne combat bi ci moom lay dépendre
pour Eumeu bëre ki nga xamante ni. moom mooy Sa Thiès loolu. déedéet moom combat bi dépendre si moom. mooy fexe Eumeu Sène bëre ak Balla Gaye su dee mën na ne parce que contrat boobu lañ ko yoreel. mais yorewoo leen ko. déedéet néewul ni woonu déglu rek néewuloon ni dama leen di jox Balla Gaye bu yàlla dogalee combat bi yàqu mën naa leen a jox keneen loolu nekku ci contrat yi seen contrat ak Balla Gaye la ñu jox te suñu contrat ak Balla Gaye nangu nan ko bu ko neexee na ko tëgg suba bañuñu ko xam na lañ juboo woon xam na lim ci dugal xam na lim ñu deseel la muy déclaré CNG na ko déclaré la fa war a jaar fa la war a jógee foofu ñëw si ñun ñu continuer suñuy entraînement bu ko neexee jeudi prochain wala dimanche prochain ñu bëre ak Balla Gaye 2 mais nag kantaan nag Balla Gaye 2 dugalul médical parce que nee na jotul nu mu tëdd nu ko waxee te loolu Balla Gaye wax na ko ñëpp dégg Balla Gaye nee na jotul avance Assis Ndiaye nee na Balla jotul avance ah ba pare Balla dugal médical boo xam ne nii médical la boo xam ne dañoo toog si taabal waxtaanee ko dugalal médical ba sax xaalis ba Balla dugalee médical xam nañ fu mu jógee si loolu lépp fii Sénégal la kon ñun ñoo nekkoon béyu sarax bi ni ma la ko mën a waxee parce que ñoom ñi nga leer seen lépp leer na leen surtout moom le promoteur ba pare ñun ñu bàyyi ñu si biir ñuy tëmb di entraîner di jël suñu alal di def suñu lépp jël suñu temps jël suñu lépp di entraîner guddeeg bëccëg te xam nañu ñii di rey seen bopp nii ñi ngi rey seen bopp di dem si ay sëriñ ak di def li ñuy def ak baat ke Seydina Mouhamed dañ see dépassé suñu alal mais lamb ju diire 2 ans ñu jox la ay 20 et quelques millions lamb jooju mën na la téye 2 ans 20 et quelques millions mën na la téye 2 ans nga préparé Balla Gaye 2 buy mbër yi nga regroupé sa kër nag li ngay lekk li ngay naan nag voyage yi ñu fi voyagé nag ah sëriñ si nga nag da nga leen di jox xaalis léegi loolu anamu léegi noonu avance boobu mi ngi si Eumeu Sène bon bu ñu bëggee mu jël Franc wala mu jël yaawu jàll après avance boobu continuer non su fekkee dafa bëgg beneen combat da ñëw ñu teg pay kay yi si kaw taabal ji waxtaanee leneen mais contrat wu Balla Gaye mi ngi ak ñun ak Balla Gaye bu ko neexee suba na dem waxtaan ak waa kër Balla Gaye bu ñu d'accord si kaw yi kàddu pare nañ pour bëri ko ginnaaw suba kon man bañu ma contrat boobu parce que lu am la am na mais lan ñang tamit ci biir communication mu ne naam contrat am na si yéen mais amuloon droit bëre beneen combat pour Balla Gaye tant que ñëw la ci moom waxtaan ak ko dégg ci ay kàddu déedéet non loolu xam nga loo gis dafa laaj tey dafa am loo xam ne la njang moomu ko makan moomu ko CNG moo ko moom mais Balla Gaye mi dugal médical boo xam ne c'est préparé médical boo xam ne ñoom dañ ko waxtaanee dugal ko kon guérison bi dañ ko waxtaanee dugal ko ñu bëree parce que man non attends ça c'est bien que ni médical boobu dañ ko waxtaanee du benn maladie bu nekk si Balla Gaye bu tax Balla Gaye dugal médical Balla Gaye dañ ko wax ni ko dugalal médical pour ñu am fu ñu teg suñu tànk Balla Gaye ba léegi sa jàppale boog staffam ñu dugal médical boobu comprendre médical boobu financement ya la ko feree lépp xam nañ fa mu jógewul si Balla Gaye jógewul si staffu Balla Gaye. mais est-ce que après tamit déggante nga ak Makan mu wax la loo xamante ne. Makan barki démb rek déggante nañ téléphone avant muy jël combat Sa Thiès bi man ak Makan déggante nañ. waxtaan nañ ci lépp ma ne ko Makan man am naa droit jël ba 5 avance mu ne mais effectivement ndax Balla Gaye jëloon na fi 4 avance. comprendre loolu wax na ma ko ma ne ko nag bu fekkee ni suñu combat ak Balla Gaye la mun naa am ko bu si jaaxle boo paree pour ñu bëreeg Balla Gaye suba ñu bëreeg Balla Gaye suba. mais nag kantaan loolu mun naa mën ko keneen koo bëgg a indi mun naa mën ko dañuy teg këyit ji si kaw taabal ji waxtaanee ko. bu dee Franc ko day jëfaat benn contrat fay leen xaalis. non pour l'instant du Franc parce que bëriwul ak Franc nekkul sax nekkagul si suñu plan donte mbër la nag parce que man bëgguma wax mbër lu koy blessé parce que ñoom ñëpp sumay rakk lan mais wax dëgg yàlla Franc nekkul si suñu plan bu fekkee nag am na keneen koo xam ne war nañ koo mën a proposé tam bokk si suñu plan bu ñëwee proposé ñu ko ñu waxtaanee waat ko. dafa mel ni tey da nga xaw am déception parce que ni ngay waxee. waaw dama am déception parce que déception bi mooy. man dama jàpp ni ma mel rek noonu la Sénégal gépp mel même Eumeu Sène ñun noonu lañ jàpp ñun bu ñu xasee wax ak nit si dara rek loolu la ñuy continuer ñun keroog bu ñu toogee ñu ni xaatim nañ contrat wu Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 dañuy bëree ñu dégg si lu ne nag combat boobu amul lu ñu si déggul xas nañ ñu saaga nañ ñu lu ne wax nañ ñu ko waaw wàccu ngeen lekkaat loolu ñu dégg ko mais keroog ba nu père woowee këram ni da ngeen di jël combat bi par force dem jaar si Pam Ngom dem jaar si papa Eumeu Sène dem ba si ministre des sports te ministre des sports ñëpp xam digganteem ak Eumeu Sène ñooñu wi ñaar loxo Eumeu Sène nangu combat ba ñu waxaale nag ba jubóo si prix comprendre la baax ñu jël combat bi dégg si lu ne mais garaawul continuer nekk suñuy entraînement suñu waree voyager suñu waree dem seeti sëriñ suñu waree def nangam ba moment bi ba jël suñu alal dugal ko ci combat boobu ñu xëy rek ñu Balla Gaye dugal na médical te médical boobu bi ñu koy dugal ñoom il était courant yow xam na ni mu demee man loolu moo ma metti genre këpp kees googu loolu mooy sama déception parce que tey le fait que ñoom ñu waxtaan si seen biir ba gëm loo Balla ne ko dugalee médical yónnee manager am xaalis ne ko demal nga dugal médical
Balla du question ko dafa feebar pour dugal médical man bi ma laajee dama ni leen Balla dafa feebar dugal médical ñu ngi koy ñaanal yàlla fëgg boppam mais ko xam Balla xam jàmbaarte gi nekk ci moom du def affaire yu tricherie mais xëy na bëgg a jàppale promoteur bi wala ñu waxtaanee la ñuy waxtaanee moo tax ñu def loolu mais loolu ñun gàncax la si ñun parce que tey ñun suñu alal dugg na si suñu temps dugg na si suñu lépp dugg na si comprendre ma la bu baax kon tey même bu fekkee ni yow da nga ni da nga doon nekk sa contrat effectivement dañu nekk sa contrat mais ak kan sa contrat ak Balla Gaye 2 nangu nan sa contrat ak Balla Gaye 2 bu la neexee suba dama seeti Balla Gaye 2 wala nga seeti camp Balla Gaye 2 li ngeen war a waxtaanee ngeen waxtaanee ko seen póotum biir néeg na ma ko waxee woon li ngeen war a nangu ngeen nangu ko la ngeen war a déggoo ngeen déggoo ko ah affaire bi ñu avance si jógee CNG dugg si loxo ñu mu war a dugg aussi ñu continuer combat bi ñu jàpp date bi si lu jigee bu la neexee sax fii ak 1 mois ñu bëre ko mais nag ñun non daf ni sànq si biir waxam dama seetaan makan mu ni moom tënkuwul ci Balla Gaye 2 wala kii wala kaa wala kële mais moom it na xam ne Eumeu Sène tënkuwul si benn promoteur comprendre la xam nga nit it booy défendre sa bopp da ngay bokk défendre ñëpp moom nekku fi pour Balla Gaye 2 seulement nekku fi pour Eumeu Sène seulement nekku fi pour Franc seulement wala Sa Thiès seulement mais it lañ Eumeu Sène yi na xam ni nekku fi pour Garçon production wala Albalax production wala Leewtoo wala Fallou Ndiaye wala keneen non dañ fi nekk pour ñëpp ku ñu seet si suñu combat ñu waxtaan ba jubóo ci kaw yi kàddu danañ jël combat ba signé contrat yu wóor comprendre ma la bu baax mais nag bu fekkee ne da nga maa signé contrat ni man la njañ kat yaag Thierno mi yéenay bëre maag Thierno may préparé Thierno 2 ans jékki-jékki rek nga waxtaan ak Thierno tam dugal médical nga pousse Thierno ni léegi Franc laay indi damay bëre Franc continuité la parce que yaa ngi sama contrat non loolu mënul nekk parce que 2 ans mënuñu ko toog si benn 20 millions et quelques ñu ne 20 millions et quelques boobu moom lañ dundee 2 ans yëpp ba 2 ans yi jeex léegi nag comme indiwaat na keneen nit léegi ñun nañ def waat suñuy pexe pour continuité non loolu amul. est-ce que tey pare ngeen pour waxtaan ak Makan. bu baax suñu frère la waaw pour kii dem pour combat bi mën a am. non suñu frère la Makan suñu frère la Makan su ma soxlaa léegi dafa may woo su ma ko soxlaa dafa ma koy woo. mais pare ngeen pour dem si moom pour mu bàyyi. non déedéet pas question pas pare pour dem di ko seetee di ko def lii bu ñu ko waroon a seeti suba soxla ko dañuy dem seeti ko suba c'est comme bu ñu waroon a seet si suba soxla ñu day ñëw seet si ñu mais nag dama bëgg ni mu vocaliser woo si ñun que ñun dañ ko war a bëreel comme joxoon na Balla Gaye avance am ba pare Balla Gaye dugaloon na médical na vocaliser woo Balla Gaye dem dugali guérison ñu bëre combat bi jeex mais Eumeu Sène nekku fi pour Balla Gaye nekku fi pour Sa Thiès nekku fi pour benn promoteur li ñu dese ci làmb amuñu temps bu ñuy xaar 2 ans yi ñu toog ci ginnaaw amul lu ñu ci déggul li fi la ñu wax yéen ñu ngi leen jox Balla Gaye ñeenti combat yéen a ngi toog di xaar muy bëreeg diw loolu seen pertement la dem leen bëri ji ñu am fi ñaari combat moo gën bëgg na fi suñu combat guy gi pour tëgg ko États-Unis bi ndawee waxtaan ak ñoom danoo bañ ñu bëgguñu loolu buñ sañoon doo leen bëri kenn wallahi lazim du ma waxantu si télé laay wax Eric bëggaat fi suñu combat ak Tapha Tine ñu waxtaan ba tënk bi ñu demee wax dañ ni dool du am te combat boobu parce que fayoon nañu si presque 100 millions noonu lañ ko bàyyee mu dem parce que li taxoon loolu mooy da ngeen di bëreeg Balla Gaye juillet ak confiance bi da ngeen di bëreeg Balla Gaye juillet ñu ne ko kon nag dama régulariser combat bi pour juillet mais mu dem waxtaan ak camp Balla Gaye dem régulariser combat bi nekkate régulariser béegi yëpp nii moom bi muy dem di régulariser si li ma dégg Assis wax Assis nee na ko yaa ngi dem mais combat bi du am kon ñun bu ñu bàyyi si kees googu ñu dëpp rek nan ñu wax carrément combat bi du am leneen lu ñu war a nekk ñu nekk si wala bu fekkee ne lu ñu war a toog waxtaanee la aussi ñu toog ko waxtaanee ko parce que c'est la famille quoi moo gën yii parce que yii moom li muy yàq ëpp li muy defar quoi te ñun ñëpp benn lan daal waaw. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Lagnang kon li ma wax rek actualité dañuy dox di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax mbokki internautes yi di leen jaajëfalaat di jox gaay dig daje prochainement da ngay tàggoowal. waaw di nuyu ñëpp di ñaanal sama père garçon yàlla suñu borom fëgg boppam ba delloowaat ko si sagom makanit aussi ñu koy ñaanal doomam ji doon ngénte démb yàlla def ko mu nekk magum l'islam et puis nekk mag moom l'islam di tiitaroo yëgaloon nañu ko mais dañoo génnoon nekkuñu fi woon mais buñ fi nekkoon it aussi dañuy dem si tudd bi parce que moom suñu frère la mais daal bëgg naa àddina daal lépp luñ ciy defati waaw ñu ko war a toog waxtaanee ko ñu toog waxtaanee ko parce que loolu day am solo parce que te am na si yoo xam ne nii bu amee rek su leeree si bopp nit ñi rek day indi leneen loo xam ne nii daray àddina jaru ko di gërëm waa Pikine di gërëm suma famille comme ni ma koy waxee di gërëm famille Eumeu Sène di gërëm staffu Tay Singa bi yëpp ku lim da ngay juum baadoo matal di gërëm booyu mbëri di gërëm waa Mbaaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah bu wax ji nag bu si dara méttee ñu jéggal ma ko lu si rafet ñu xam ne yàlla suñu borom la mais nit moom li nekk su xolam rek noonu lay waxee voilà bi ma déggee détails yi daal vraiment am naa déception te déception bi moo tax ma waxee nii maa ngi jéggalu ñëpp nag jaajëf
ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique